Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Moussa Ndiaye nekk jeune défenseur sénégalais bi nga xamante ni fan yi yëpp kayit xibaar yaa ngi fësal ne FC Barcelone ñu ngi doon dox ci ay mbiram ngir mën ko yóbbu foofule ci Camp Nou bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar bi transfert boobule xew na. Moussa Ndiaye signé na ak FC Barcelone léegi officiel na signé na contrat bu toll ci 3 ans avec une option de 2 ans supplémentaires ki nga xamante ne moo di jeune défenseur bii di Moussa Ndiaye nekkoon ku ràññeeku ci CAN 2019 moins de 20 ans yi mu joué ak équipe nationale bu Sénégal yi nga xamante ni amaguñu ñaar fukki at ak coupe du monde bi nga xamante ni Sénégal participé woon na ci mu nekkoon ku ràññeeku ci yooyu la jamono toll woon ci fukki at ak juróom-ñaar jamono yi nag Moussa Ndiaye am na lu toll ci fukki at ak juróom-ñett 18 ans signé na ak football club boobu la di Barcelone mu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi kii di Moussa Ndiaye dina évoluer ci équipe B bu FC Barcelone mu nekk ñetteeli Sénégalais bi nga xamante ni dina signé ak football club boobu la di FC Barcelone gannaaw Diawandou Diagne ak ki nga xamante ni moo di Moussa Wagué kii di Moussa Ndiaye moo nekk 3e défenseur sénégalais bi nga xamante ni signé na ak football club boobu la di FC Barcelone jamono yi bi sukkandikoo ci kayiti xibaar bi moom jeune défenseur bi toll ci fukki at ak juróom-ñett signé na contrat bu toll ci 3 ans avec une option de 200 supplémentaires moom nag li nga xamante ne moo di clause am gannaaw bi nga xamante ne signé na ak football club boobule clause de libératoire bi mu ngi toll ci 100 millions d'euros 100 millions d'euros daal mooy nekk clause bi nga xamante ni moo war a génnee Moussa Ndiaye foofu la ci FC Barcelone njëg gi nga xamante ne moom la ko Barcelone jëndee mu jógee foofu la ci Aspire Academy bu ñu koy xayma dina toll ci 500 000 d'euros beneen Moussa bi nga xamante ne moom itam transfert am officiel na mu di kii di Moussa Sow nekk ancien international sénégalais bi nga xamante ne ni ki at yi ñu génn mu ngi doon évoluer ci football club bi ñuy wax Fenerbahçe jamono kii di xibaar yaa ngi fësal ne signé na ak football club bi ñuy wax Omraniye Sport nekk foofu la ci championnat bu Turquie signé na fa contrat bu toll ci benn at avec une année supplémentaire moom Moussa Sow toll ci fanweeri at ak ñeent sori na loolu ngir tekki ay dàllam gannaaw bi nga xamante ne signé na ak football club bii di Omraniye Sport mu nekk ñeenteeli clubam bi nga xamante ne dina fa footballee foofu la ci Turquie gannaaw Fenerbahçe Bursaspor ak football club bii di Gaziantep Moussa Sow ancien international sénégalais signé na contrat bu toll ci benn at avec une année supplémentaire ak football club bii di Omraniye Sport